asalaamaaleykum mbokki internet yi rawatina nii si pour canal bii di Sope Farokh TV ñu am mbégte ak contentement bu baax rek comme ni leen ko waxoon ñoo ngi si biir ziar bi tey ñoo ngi ci fii nga xam ne mooy waañu Alaaji Samsu Diina waañ wi nga xam ne gis nañ ne macha allah ñëpp a ngi toog di togg li nga xam ne mooy añi ñi fekk ci ki nga xamante ni mooy taalibe Aliou Sakho bu mag la waaye moom foo ko fekk rek ci waañi lay nekk waaw moom soo am daal mooy ci waañi sëñ ñu ngi lay ziar ñu dellu ziar naka yitee mbaa yaa ngi si jàmm ñu sant bu baax noo dundee ziar bi tey ak maanaam togg yi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci kër Alaaji Samsu Diina waaw xam mbégte kontaan rek waaw ñu ngi am mbégte ak kontaan rek di leen nuyu di leen dalal di wax ne bis bi moom bis la boo xam ne bisu mbégte la bisu sant yàlla la bis la boo xam ne ki nga xam ne ñun moom la ñuy ñaqal yàlla fi ñu dimbale ñu am lu ñu xam ci moom ni la ko xam ne du ku ñu xam ba mu jeex waaye dana am loo xam ci moom koo xam ne ëttam nga yaroo mu jàngal la dimbale la yeewi la dana am loo xam ci moom ñun nag yàlla dañuy dimbale jamonoom ba fi may waxee yow nii wàllu waañ ci kër gi moom bu ñëwee organisé boobu ci li ñuy taxaw di jàppale di dundal bis bi ñu ñëw fekk suñu bokk taale bi nag suñuy màgge suñuy rak mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi xaju ci kër gi ñooy jàpp ci waañ wi suñuy soxna suñuy rak ñooy ñi nga xamante ni ñooy taaral bis bi maanaam ñun waañ wi dañ ko def waañ woo xamante ni suñu xasee dugg ci waañ wi duñu génn te waañ wi matul lépp loo xam ne soxlaay waañ wi la wala soxlaay gan yi la ñun suñu itte lañ ko def maanaam liñ fas yéene mooy ñun bis bi daal nañ ci ñàq nañ ci togg di génne ñam yi di jox nit ñi ndox mi ñuy naan lu neex nit ñi daal ñun loolu la neex nañu ñun seetu ñun gisuñ ci suñu coono maanaam lu neex nit ñi rek soo ba guddi ñun ci loolu la ñuy daw moo tax su ngeen ñëwee fii ñun dañ ci am mbégte bu baax a baax waaye nag boromi pas-pas ay taalibe ay bayfaal ñoo fi nekk ndax ñi may waxan nii ñii suñu soxna lañ bayfaal bi nga gis Tuubaa la jógee wàllu waaye yëpp daanaka moo ko gàddu dañuy topp ci kawam rek góor ñi ak jigéen ñi di seetaan moom muy def macha allah togg yi macha allah ku ci motee da nga xam ne togg yi moom am na bagage maanaam liñ ci soxla yëpp am na ci waaw ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci waaw waa dëgg la am nañ kontaan ci li nga laaj noonu man nañu wax ne taalibe yi ñoom ñi nga xam ne ñoo téye waañ wi ñoo def loolu ñoo jëfut seen i tiseet pour lépp loo xamante ni luy taaral bis bi la rek ñoom ñu sol tiseet yi ñu takk kii yi maanaam lii daal ci waa waañ wi la waa waañ bi la maanaam jigéen ñi suñuy soxna lañ ak suñu rak waaw ñëpp ñoo ci jàpp maanaam daal lépp loo fi gis rek maanaam ci loxol taalibe bi la jógee waañ wi moom waañu taalibe bi la maanaam sëñ bi dañ ko wax ne ko waañ wi génne ci sa loxo te bayee ko taalibe bi maanaam lu ci war rek ñun dañ ci taxaw macha allah ba mu mat macha allah am na solo comme mu nekkoon waañ wi nga xamante ni mooy waañu Alaaji Samsu Diina ñi am mbégte ak contentement bu baax a baax